waa kay mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfalaat baax a baax si topp gi ngeen ñu topp boobaak léegi si liggéey bi waaye nag kii nag ñuy bëgg a dippal kàddu yi mooy Serigne Saliou Fall Serigne Saliou Fall nag ñoo am lu ñu koy dippee muy soldaaru Serigne Cheikh Fall borom ndigal waaye foo gis gaynde fu ne ku nga xam ne ne foo gis gaynde gis ab soldaar si wet ga ba tax boobaak léegi mu ànd ak mbokki taalibe yi waaye ànd ak ay taalibe waaye ànd ak waajuram bu baax bi nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Fall borom ndigal si ndigal li nga xamante ni mbooleem kër Cheikh Fall yëpp jot nañ si waaye du ñuy yaatal dañ koy jox koo nga xamante ne mooy Serigne Saliou Fall moom Serigne Cheikh Fall borom ndigal di soldaaru Serigne Cheikh Fall borom ndigal di koo xamante ni daan noppal Serigne bi si lépp ndax waxtu bu jot day dandu Serigne bi ànd ak gaayan bi te lu Serigne bi bëgg rek si lay dox kon noonu la ñuy jox Serigne Saliou Fall soldaar mu bàyyi ay kaddu yi nga xamante ne mooy kaddu soññe si li nga xamante ne mooy Serigne bi li mu santaane mooy jóg ngir yaatal mbedd Touba yëpp si ndigalub Serigne Mountakha Mbacké kon Serigne Saliou ginnaaw ba ñu wootee ndigal nga ànd ak mbokk taalibe bi yëpp dañ lay bàyyi ak waa Ngabou Média. asalaamaaleykum Seydina ñu ngi lay siyaar baax gën a miin xis bu ndigal yow it ñu ngi lay ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi ak Serigne Amdi Modou Mbend ak Serigne Cheikh Ndigal Fall di sant Serigne Saliou Mbacké bu wér di sant it mbokki taalibe yi média di nuyu seen directeur jëwriñ Serigne Sir Diané xam ni ñoo bokkoon nekk Ngabou muy topp sunub liggéey saa su ne kon bu ñëwee fii mel na ni mbattu dellu na ca ndaala liggéey bi nag niñ ko gisee rek mooy ñun ay Baye Fall lañ te ci ndigal rek la ñu wéy ni ma déggee sunu kilifa yi di ko waxee naan lépp lu Serigne Touba bëgg incha allah rabbi Cheikh Ibra dina ko defee noonee loolee nag ci la sunu maam ya nekkoon sunu waajur yi nekk ci ñu ànd ci ak ñoom ñu tombeek ndigal loo xamante ni Serigne Mountakha daf koo jox Baye Fall yëpp ñu ànd ci ak sunu jëwrin Serigne Cheikh Ndigal Fall muy xàll ak yaatal corniche bi nga xamante ni moom lañ tuddee corniche bu njëkk bi nga xamante ni kilifa yi ñoom ñoo ko fi defoon tey jii nag mu demoon ba tàmbalee xataat Serigne bi waxaat nañ ko yaatalaat ndax niñ ko waxee rek corniche bi moom du bërëb boo xamante ni dañ faa war di jaayee wala ñu fa yaxamtu bërëb la boo xamante ni dañ faa war di jaar di jàll mu lu ci mel ni nit ñi ak tamit oto yi wala yeneen daamaar yi rawatina su màggal gi jotee daa demoon nag ba place yi occupé ko niñ koy defee ni nag boo dee xool li wolof naan kuy defar da ngay mel ni da ngay yàq waaye Serigne bi moom lépp li muy def rek yërmande la ci jiital te it liggéeyal Serigne Touba la ci jiital kon na ko kenn ku ne gisee noonu ndax li nga xam te ne moom la ñuy dajji du lépp suñu mbokki mbàkke yi ñoo koy moom ñun Baye Fall yi am nañ ci alal waaye nag ba sëñ bi soxlaa rek ñun amatuñ bëgg amatuñ alal Serigne beenu moom tey jii nag biñ tàmbalee liggéey bi aljuma samedi dimanche altina tey jii la talaata ji di ñeenti fan nga xam te ne bi ñuy tàmbalee fii lañ tàmbale woon ci gaz Dakar bi di ko wër dem corniche Serigne Cheikh Saliou jóge fa dem corniche Daaru noonu ba ca corniche Belal ba ca corniche Sëñ Modou ba ca tey jii ñëwaat nañ ci fi ñu tàmbalee woon kon yaakaar naa ne liggéey bi bu dee fukki xaaj la mel na ni fi ñu toll nii xaaj yu ëpp yi mu ngi tàmbalee weesu ñoo ngi toog nii nag tey ñeenteelu fan bi di dégluwaat Serigne bi incha allah rabbi suba fépp fu mu ñu wax foofale rek ñu dem ca ndax li Serigne bi bëgg moom incha allah rabbi Cheikh Ibra dina ko def te Baye Fall it ñoom ñoo koy defal taalibe yi ñu ànd ceeg Serigne Cheikh Ndigal nag mu nekk jëwrin kër Serigne Cheikh Fall Baye Góor nekk jàmbaar ndax lii rek la doon def Xelkom ba dégg gaynde Xelkom lii tamit ci la nekk ndax mag la te kilifa la waaye nag saa su ne moo ñuy njëkk a yeewu moo ñuy mujjee dallu te loolu lépp rek liggéeyal Serigne Touba ak maamam ju baax ja Cheikh Ibra ndax dañuy wax ni ku yokkul yaa wàññi waaye moom mii dafa yokku kon nag ñun ñi di ay doomam ak i taalibeem lii rek ci la ñuy so muy liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra kon loolu tamit ci lañ nekk ngir sàkku ngërëm ndax lii fi nekk kat mayewul day jaay Cheikh Ibra daan na wax naan luy jaay ku ko ñaan da ngaa ñàkk fële da ngay jënd ni ñëpp njëg gi nag mooy lii jël saw ñàq ak saw ñoxi def ko ci yoonu Serigne Touba yi. waaw comme mu doon ay kàddu yu am solo waaye nga gis mbokk di tax taalibe yi ba sëriñ bi wootee ca benn fan ba léegi dañoo àndoo ñoom ñëpp daanaka am solo gam bu am solo comme wax nga ko léegi. te naka jekk nag sa maam Serap Fall ba jonne yàlla tey loolu rek moo fi musa am mooy lu Serigne Touba musa bëgg rek njaboot sa maam Serap Fall moom duñ ci teg leen jëfe rek lañ ko teg waaye nga wax tamit lu am solo mooy day nduru yàq te di defar ndax kat ku ne xam ne dëkk bu mel ni Touba di dajale ay mbooloo mu takk lu si mel ni màggale tey bëri na ay yëngu yu fi am kon dañuy bàyyi war xel nekk ne mbedd yi moom bu yaatoo rek dëkk bi day daal di fiix. waaw boo gisee lii mosoon naa xew jamonoy Serigne Fallou dëkk bi xatoon lool ñu ngi nii kër Serigne Cheikh Fall Baye Góor yoon wi xàll wi keroog mag nee na ma lépp ay kër la woon
waaye nag ba ko sëñ Fallou waxee sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ni ko xàll ko moom it mu àndaat ak sëñ Cheikh Fall Baye góor fépp foo xam te ne CMET bi teg na fa corde gi rek sëñ Cheikh Fall danaan toj sa kër ku bañ it ñu toj sa gat kon loolee nuru woon na yàq waaye tey jii ñëpp xam nañ ni boo taxawee Mbàkke wala nga taxaw Gaz Dakar da ngay jàkkaarloog soror bi kon defar googa mag ñi defaroon tey moo war a lii loolu nag loolu la sëñ Muntaxa di yeesalaat di defaat loolee nga xamante ni ay waajuram ay kilifaam yu ko fi jiitu mooy dëkk bi nga xamante ni mooy dëkkub sëñ Tuubaa nga xamante ni fii sëñ Tuubaa bëgg ko kenn ba mu fiy nekk kenn fekk ko fi woon bu mu saanati soli daawut am ko ko waxal yaxramukallaa kon tey jii nii su demee ba liggéey bi nga xamante ni doona ko liggéeyal sama borom di ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu ba dëkk bi xumb ba tey bu sëñ bi bëggee dara nga gis ñoo xamante ni seen xol day ñox-ñoxal kon ñooñee war nañoo xalaat ni démb sëñ Tuubaa rek moo fi nekkoon seen maam fekku ko fi woon seen i baay fekku ko fi woon kon kookee lépp lu mu bëgg yàlla dina ko defal ndax moom lépp lu sama borom bëggoon defal na ko kon lu mu bëgg incha allah rabbi jaam yi dinañ ko defal kon loolee tamit ngay wax ni engagement bi taalibe yi ndax tey jii ni moo koy waxee rek toj bu njëkk bi boo doon xool ñii ñu ko fi fekkee bëriwut ñi sama classe gi yëpp dañ leen koy nettali waaye mel na ni pas-pas booba ca sunu waajur yooyu amoon tey jii pas-pas bu ko raw lan am kon nga xamante ne kon li muy tekk mooy la Serigne Saliou Mbacke dox naan tey mbirum Serigne Touba tey ju ne day gàccal démbam kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di fas yéenee déglu ndigal rek bu subaa fu nu sëriñ bi joxoñ ñu jublu foofa incha allah rabbi ñu ngi fii nag si jotaay bi nga xamante ni wax dëgg fa yàlla ku ko gis xam ni jotaay yi njabootu Serigne Cheikh Fall borom ndigal gi ñoo fi toog waaye comme ñi ngeen ko baaxoo rek di ko bàyyi xel à travers les réseaux sociaux seen mbokkum taal bi nga xamante ni mooy waa Ngabou Média Ngabou Média nag comme ni ma leen ko waxee sànq rek si tàmbali mooy télé bi nga xamante ni mooy fas yéene wan leen lépp loo xamante ni mooy jàngale ak li nga xamante ne mooy yëngu-yëngu yoonu murit ki ñu toogal nag doonatul gan si télé bi waaye doonatul koo xamante ni dañ koy waxtaanee wala di ko waneel mbokk taalibe yi kii ñu toogal mooy sëñ Bàcc Fall sëñ Bàcc moom di leer si ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Fall borom digal di wóol rek ak a jàppale ñi nga xamante ne mooy waa Ngabou Média ñu dikkoon nag moom fas yéene waxtaan moom si li nga xamante ne mooy ndigal li nga xamante ne nag daa bawoo kër Serigne Touba ñëw kër sa maam Serap Fall moom di sëtub sa maam Serap Fall ndax Serigne Cheikh Fall borom digal mooy waajuram bu góor ñu ànd ak moom boobaak léegi nag si tàmbali bi ba léegi bàyyiwul benn yoon ànd ko ak mbokk taalibe yi tey ñu fas yéene woon dégg ko suñu micro mu waxtaan ak mbokk taalibe yi waaye soññaat leen si li nga xamante ne mooy liggéey sa maam Serap Fall bi à travers li nga xamante ne mooy Ngabou Média Serigne bi ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu waxee alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla julli ci yonante bi sant Serigne Touba ndokkeel maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi siyaar Serigne Mountakha mu yàgg fi lool ci wér di siyaar Serigne Amdi Fall Modou Mbenda mu yàgg fi lool ci wér ak mbooleem lu Serigne Touba njaboote ak lu maam Cheikh Ibrahima Fall njaboote waaw comme sëñ Mouhamed comme noonu nga ko waxee rek liggéey bi moom ginnaaw biñ jotee ndigal nin ko daa jote ci liggéey yëpp lañ ànd ak suñuy kilifa lañ ñu ca sant lu ne ca fe bokk ak ndigal la ñu daal ci ànd ak taalibe yi di ko def comme niñ ko daa defee ci tool yi di ko defee noonu ci màggal yi di ko defee noonu ci xelkoom yi di ko defee noonu ci ndogu yi noonu lañ ko defee te waate ci leeral dëkk bi comme ni ko sëriñ bi waxe kon nag mi ngi noonu boo xëyee ba tey daanaka ci la ñuy nekk ci la ñuy gont ci la ñuy xëy bi ndigal li jibee ba tey rek ñu ngi ci ànd ak suñ kilifa yi di leen déglu di wax ni nag ndigal li yaatu na lool waaye nag am murit moom ba mu gis yaatu ga waaye nag gis baatum ndigal ga ndax loolu moom moo ñu war ndax ku dul koo xam ne nii maanaam ndigal rek nga am buñ la joxee ndigal da nga cay nekk ca yem ca bañ a profitoo wala def loo xam ni daa wuuteeg ndigal li ndax li muy yaatu buñ fekkee ñenn ñi dañoo tëj seen i kër jóge fu sori ñëw ci ndigal li nañ fexe rek ba def li méngoog ndigal li ca bañ a def leneen adduna nag mënta ñàkk lépp lu mën a doon rek ñii dinañ ci ànd ñii duñ ci ànd ak wuute du fi jóg ndax suñ borom moo wax ci alxuraan ne annaasu muxtalifoona kon nag nañ def ndigal li rek ca bañ a wuute ak ndigal li sëñ Mouhamed. waaw comme mu mel noonu waaye dafa mel ni waa Touba dañoo ñàkk xam wala ñenn ñi boog dañoo ñàkk xam mooy liggéey gi nga xamante ni moom la sëñ Mountakha sant li nga xamante ni moom mooy Baye Fall yi ndax damay wax ni ab dëkkkat bu dee dajale ay mbooleem ay mbooloo bawoo fu ne lu si mel ni ay màggal ndax woote yi bëri na biir Touba waaye dañuy seetlu ne mbedd yi day xat lool dara waralu ko nag loolu ñi nga xamante ne mooy mbaar yeeg wala yenn garab yi nga xamante ni moo fi nekkoon si kaw tali bi bañ ko sëriñ bi santee nag gars yi tàmbalee ko si yaatal yoon bi kon sëriñ bi day mel ni yoon moom bu yaatoo rek dëkk ba dina daal di féex. lu wér kay ndax liñ ciy defar lépp sax
daanaka ñi koy def ak ñin ko wax ak ñin ko waxul ñëpp ñoo bokk nekk ci dëkk bi ndax yaakaar naa ndigal moom bu nee Baay Faal yi sax même boo durul ab Baay Faal ci dëkk bi di fi yeewoo rek jàppal ni la ñuy defar yow lañ koy defaral ndax fa ñuy defar ñun duñ fa fanaan buñ fa xëyee gont fa lañ koy bàyyi kon sëñ ba lañ koy defar rek waaye du caaga ne ñun ñi fay dem suñ bopp lañ koy defar wala di fa xàll wet guñ fay moom wala luñ fa moomul ndax du aw seng du dara loo xam ni dañ fay topp wala ab karo lu dul ndigal la rek ca yaatal nag fépp la baax waxuma dara rek ñun ñi nga xam ni Touba lañ dëkk foo dem rek yaatu ga dafay yoon ndax am xel sax yaatu da caa gën rawatina suufu Serigne Touba fii nga xam ni yaatal ko rek la gën ca yaakaar naa bu dee Sénégal ku ne xam na ni ñu ci bari xam nañ ni ñun am nañ pas-pas ci lépp rawatina baatum ndigal li ñuy defar nag mooy sëñ bi moo ko bëgg tey bu sëñ bi xëyoon ni nañ ko arrêté dañ koy arrêté waaye ñun ñu ci nekkanit di liggéey nañ jëfandikoo ndigalul sëñ bi ca bañ cee tooñ comme ni ko sëñ bi waxee rek nañ def la méngoog ndigal ca fa suñuy kilifay jaar ñu fay jaar ca xam ne ñoom de weesu nañ fu ñuy yàqalee kenn wala defar ndax tey jii yaakaar naa kenn ku ne am nga yitte bu sëñ bi ñaanoon ñenn ñu ne di nga ñibbi fa nga dëkk ca kenn ku ne fa nga dëkk ak fi sa morom dëkk wuute nañ kon maanaam ndigal li woowuñu ko waaye sëñ bee ñu ci woo nim ñu woowee ci liggéeyu Mbàkke bi ak liggéeyu ndogu yi noonu la liggéey léegi ndigal moom du wuute jëfin yeey wuute rek lii day jëm ci tali bi lii jëm ci ndog yi lii jëm xel ko waaye ndigal la rek ca xam ne rek maanaam dëkk bu yaatoo ñun la yaatal ndax loolu rek moo am solo ndax boo demee ci réewu tubaab bi sax lenn dong lañ ñu rawee ci saahir muy organisation ca yaakaar naa ab jullit organisation moo ko war a gën a ëpp ñëpp rawatina ab murit kon nag li ñuy defal yaakaar naa dañ naan Baay Faal waaye murit bu ne yaakaar naa Baay Faal mooy maanaam jikko la ak melo ndax ab murit moom mooy ku dégg ndigal li nag ñun ñëpp ñin naan murit ak ñin naan Baay Faal ñun ñëpp ñoo bokkub sëriñ ku ko xamee noonu rek da ngay noppalu ca xam ni du loo xam dañ koy def ngir di ci bàkku wala dara waaye dañ koy def ngir bëgguk sëñ Muntaxa gim ko bëgg ñu defal ko bu ko bëggee woon ca xel koom it dañuy bàyyi fii def ko bu ko bëggee woon ca Saalum it ñu defe ko kon nag ci Touba la ko bëgg ci waxtu wi nañ ko defee noonu te wut ci yàlla bañ cee sàkku leneen. ok kon mu nekkoon kaddu yoo xamante ni kaddu yu am solo la kaddu yu mënul woon a ñàkk la ndax moom wax dëgg fa yàlla ku ko xam-xam ko ni si ndigal rek lay wéy ndax boobaa léegi la ànd ak baayam ju tedd gi ànd ak ay mbokki taalibe ànd ak ay taalibeem ñu wóoyee ndigal li nga xamante ni moom la sëriñ bi bëgg kon nag ni ko gars yi di waxee moom ndax moom waxtu bu ne nag li sëriñ bi bëgg rek mooy am kon ñu bàyyi la rek ñi nga xamante ne ñooy seetaan télé bi nga xamante ni mooy Ngabou Média. waaw ñu ngi santaat baax a baax média yi nga xam ni ñooy jël liggéey bi ca jublu ci lu dul di ko wane ndax nit bu teewul moom ka ko wan liggéey ma mel na ni moo ko teewal di leen sant bu baax ca xam ni buñ fi ñëwee woon ci leneen ci lu dul lu rafet buñ ñu jëlee dañuy bañ waaye ci ndigal lañ nekk ab liggéeyu jaamu yàlla la ñuy wane ndax dañuy faral di wax ni jaamu yàlla mooy li nga xam ni boo ci nekkoon tey sa borom bu ñëwee doo daw lii buñ ci nekkoon bu sëñ Touba ñëwee wala Cheikh Ibrahima Fall duñ daw kon nag ñi ngi ci sant bu baax di wax murit ba ne fa nga nekk ak li la tax a jóge ay raison ba ñëw fii na nga ko xam def ca la cay farata dat cay yem yàlla nañu yàlla defal tawféex defal leen taysiir sàmm ñu suturaal ñu musal ñu muccal ñu defal ñu mucc àddina ak alaaxira ci barkeb Sëñ Tuubaa barkeb Cheikh Ibrahima Fall di sant waa télé bi ñoom Abdoulahat ak ñoom Sëñ Sidi ak yow Mouhamed bi nga xam ni boobu ba tey yaa ngi bàyyi sa lépp ñëw ci liggéey bi ànd koog sëriñ bi yàlla nañ ci am ngërëm yàlla defal ñu tawféex ak taysiir wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.